la sampe kon nag Ndeye Fatou Ndiaye léegi da ngaa def sa première morceau noyyu nga léegi première morceau bi ñu ngi ko duggee ci naafeq saytaane yi nga xam dañuy dugg ci biir kër jàmbur xool ko fexe ba xëcc ko xam li nekk ci biiram génn ci biti wasaare ko ba nga xamante ngay fekk ñu muy àndal nga jaxase leen ñun jigéen ñi nag yàlla na ma ko yàlla baal ñun ñi nga xam ne ñooy jur président yi ñooy jur nit ñu baax ñi ñu bëgg ñu seetaat suñu bopp waxtaanaat ci suñu biir xam ni nag loolu lu ñaaw la parce que ay nit di ànd nga fexe jaxase leen wala nga waxal ko lu mu waxul wala muy kaf ak yow wax loo xamante ne moom la ka mu nekkaloon wax ndeysaan nga ñëw jël ko waxee ko neneen kooku daal di jël wax jooju daal ne ah maa ngi moom ñoo ko waxtaane woon ndeysaan te ci biir kaf ak ree rek ngeen ko waxtaane mu jël bitan ñu ko dem yóbbu ko ñu déformé ko ba nga xamante ne buñ ko nettalee kooko ndeysaan xolam jeex mu ne pourtant de kii li mu wax dëgg la nag maa ngi Ndeye Fatou Ndiaye ñoo ko waxtaane woon te ba mu koy wax jëlewu ko woon loolu ñu jël ko rek foomante ko jaxase ko ba jaxase ay nit ñuy ànd loolu Ndeye Fatou Ndiaye neexul ak képp ko fi toog téléspectateurs yi ak yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan xam ngeen ne loolu jarul yoon kon boog Ndeye Fatou Ndiaye ma bàyyi la nga dem ci sa deuxième morceau. waaw morceau bii may woy nag mu koy woy sama doom ji Ndeye Khady Sakho waaw ajulum ana Ndeye anamu moom ma xool ko ewaay cum xanaa lii e de loolu la woon fa woon nga saani maam yow fa mu nekkoon ba tey bi lay jugu fi na de loolu la woon fa woon cosaani maam yi fa mu nekkoon ba tey jugu fi man Ndeye Fatou Ndiaye man du ma de loolu la woon fa woon cosaani maam yow fa mu nekkoon ba tey bi lay jugu fi la woon fa woon e cosaani maam yi fa ñu nekkoon bi lay e jugu fi Ndeye Khady Sakho damay de loolu la woon fa woon cosaani maam yow fa mu nekkoon ba tey bi lay jugu fi ma delloo la woon fa woon cosaani maam yi fa mu nekkoon ba tey dara jógu fi nan delloo la woon fa woon cosaani maam yi fa ñu nekkoon ba tey dara jógu fi fa woon cosaani maam yi fa ñu nekkoon